Tahirou Sarr dañ ko jaay kon 40 villas bu nekk 1000 mètres carrés ci cité Cheikh Amar ñu ngi ko jaayee lépp 150 millions mani nga est-ce que waaw kon ñu ne li gën a garaaw loola déglul fii li gën a garaaw loola police centrale bi nekk ci digg Ndakaaru ndakate chinois yi waxaale woon nañ ba jël njëg gi teg ci taabal ji autorité policière yee ni lii du fi amee te du fi dal autorité yi def liggéey bu am solo kay te mucc ay mooy douane 1500 milliards ak lu ko ëpp la ñu def recette douane bu Sénégal gàcce ngalaam coowa nga tullee màlle ca Pastef patriote yaa ngay xuloo ci seen biir xaalis bi kii lañ ko waroon a sédd xaalis bi nii la waroon a demee kon coow la intéressé nañu bari waaw ndax président Macky Sall bu bàyyee APR dina mën a soqaliku waat ab laaj bu sampe la ñi xam politique di ko laajte manees na ko wax fi mu ne nii ñuy wax ak yéen Sénégal kan moo nekk l'homme de l'année bi ci secteur bu ne